asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare desuwaat nañ ci seenu waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Abidjan ci plateau Xidmatul Xadim tey jii nag ñu ñëw fii di waxtaan li nga xam ne mooy fulku seen gën koo xam ci fulkul maçon ñu koy taxawu ca njaareem di cosaan li ñu ànd cee nag sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Cheikh Astou Fall moom sëriñ Bassirou kon xam naa dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo bu ko defee ñu doon jàll ci waxtaan wi. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Baara ñu ngi lay nuyu bu baax te di leen sant bu baax te di leen gërëm te di leen baal àq te di leen baalu àq di ñaan saa borom nangu suñu koor suñu borom def ñu ay jullit ci dëgg-dëgg jullit. def ñu ñuy dëgg-dëgg taalibe te sëriñ bi sàmmal ñu suñu taalibe asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu sëñ Aliou Tam salaam. jërëjëf sëñ bi kàddu yi am na solo kon ñi ànd ak suñu jëwriñ moom it nekk jëwriñu Xidmatul Xadim gannaaw bi nga xam ne Cheikh Moustapha nekk fi mi ngi Sénégal sëriñ Aliou Tam mii ñu feggool ci sunu loxo càmmoñ mooy jëwriñu Xidmatul Xadim fii ci Côte d'Ivoire kon ñu wax sëñ Aliou moom it mu nuyoo mbokki taalibe yi ak ñu ñu seetaan ci Akwaba TV. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziar ñoo ngi leen di balaax di ñaan suñu doon jégal nu ci weeru tedd yi ñu nekk ñu ngi dolli ñaanal sëñ Mountakha Mbacké suñu borom yàgg wéral ko di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall xalifa général de Baye Fall di ko ñaanal taalibe yëpp di ko ñaan jullit yëpp di ñaan suñu jégal suñu borom wax na jërëjëf sëñ Baara. jërëjëf sëriñ Aliou nuyu bi am na solo kon xam naa dañuy daal di dugg rek ci waxtaan wi di laaj sëriñ Moustapha cosaanul fulkul maçon bi nga xam ne yàgg nañ ko dégg taalibe di ko dégg muy am ca njaareem ba léegi si nga xam ne Sénégal gi daanaka ñëpp ngi koy roy googu dox na ba agsi fii ci Côte d'Ivoire kon sëriñ Moustapha liñ bëgg a xam mooy cosaanul fulku bi nga xam ne moom taalibe yëpp ay dégg ci bëggee jariñu. ok jërëjëf sëñ Baara waaw cosaanul fulku day moom li ñu ci xam ginnaaw sëriñ mag bi mooy sëriñ Bassirou Mbacke moo ko taxawal ca njaareem xam naa bu fekkee ne taxawal gi ko sëriñ bi taxawal rek moom nga laaj wala jar nañu wax historique bi it moom ñu dugg ci ngir mën a leeral ba xam li tax fulku jóg ak li tax sëriñ Bassirou taxawal fulku njaareem loolu moom li ci jiitu rek mooy sëriñ Bassirou moom moo ko taxawal njaareem ci ndigalul kilifaam Cheikh Mouhamadou Fadal ndax bi muy ñëw njaareem ngir fas yéene def loolu ginnaaw nag ba mu dajalee xuraan bi ak li ci topp lépp xam naa bu duggee ci biir waxtaan bi danañ mën a dugg ci détails yi dafa sàkku ci Cheikh Mouhamadou Fadal ngir ñëw wettali si mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon sëñ mag bi njaareem ba mu ñëwee it mu fas yéene fa taxawal fulku bi ci njëlbeen gën a xuraan yi moom lañ daan jàng mooy loolu ñuy wax alxasayd al muxayyada ginnaaw bi la fulku bi door a dugg si ci liggéey bi waaye boobu fekk na sëñ Bassirou dem na sëñ Moussa Bassirou moo fi nekk kon ma yemandi foofu ba lu ci topp ñu mën koo leeral. jërëjëf sëriñ Moustapha kàddu yi am na solo maanaam li bëgg a xam mooy xuraaniya lan mooy xuraaniya ak xuraaniya bi ñuy dégg ci sëriñ Bassirou nan la demee noonu. ok xuraaniya moom ay xasida la yoo xam ne sëriñ Touba moo ko taalif waaye nag da koo taalif ci alxuraan waaw sëñ Bassirou nag bi mu jógee ngir dajale ko ginnaaw sëriñ bi da daan def képp koo xam ne yor nga xasida goo xam ne alxuraan lañu ko tënkee da koy jël la koy laaj bu fekkee ne moom moo la yilif nga xam ne mooy sa kilifa da koy jël téye
bu fekkee ne nag daa am keneen ku ko yor te keneen ci kilifa yi di kilifaam sëriñ bi danaan la jox ma xasee gi ma sotti ko delluwaat la ko mu di ko def ba mu doon téere bu mag a mag a mag a mag a mag ba loolu amee nag ca la wax Cheikh Ahmadou Fadal ne ko daa bëggoon a ñëw njaarim comme ni ma ko waxee ci njëlbeen wax gi bi mu ñëwee day wax ne da ci dàkk bëggug sëriñ bi waaye itam dàkk ci weeru koor ak waxtu woo xamante ne bii waxtu woo xam ne jullit yëpp danañ mën a daje ak murid yi toog teewlu ko seen xol déglu njàng mi taataan li sëriñ bi wax ba mu ko defee loolu lañ tàmbalee ba ginnaaw ba sëñ Bassirou jógee fi la fulku doog a yegsi nag dugg ci liggéey bi waaye diirub li fi sëriñ Bassirou ne moom xuraaniya bii ñuy wax moom la ñuy jàng xuraaniya bi nag sëñ Malamine Diop Dagana moom moo ko daan jàng daaj bii ngeen di dégg ñaare ñu koy daaj moom ab daajam la ba mu ci noppee tam doomam tafsir doon na ko jàng ku ñuy wax tam Bouna Fall daana ko jàng ku ñuy wax Alhaaji Gajaga daana ko jàng ku ñuy wax Abdou Guèye daana ko jàng ba mu yegsi ci Muntaxa Guèye ak Abdoulaye Diakhoumpa kon histoire gi kii bi moom noonu la demee ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee nag la ful ko doog a dugg si ci liggéey bi. jërëjëf sëñ bi kon daal ci say wax xuraaniya mooy xasida yi nga xam ne sëñ bi da koo tënkee ci ay alxuraan wala ci ay baati alxuraan léegi liñ bëgg a xam mooy ndax fulku bi nga xam ne sëriñ bi moo ko téyeloon boppam ci loxoom ndax boobu la ñuy jàng ba léegi wala booba fu mu ne waaw loolu moom fulku boobu moom mu ngi ci njabootug sëriñ Bassirou waaye fulku bii nga xam ne ñu ngi koy jàng Cheikh Abdoulaye Lahat ci bëggam lu baax ak xërëm ci sëriñ Touba moom moo ko dajale ba mu ko dajalee ba noppi dafa jógee Touba ñëw njaareem ci sëriñ Moussa Bassirou bu ñëwee ci sëriñ Moussa Bassirou ne ko saa borom xamal na ma ne sëñ Bassirou liggéeyam bii yàlla nangu na ko ma bëggoon nga jël fulku bi dugaloon ma ko ci biir liggéey boobu loolu moo indi fulku njaareem ci liggéey bi waaw bu fekkee ne waaw léegi nag ñu door ko tàmbali bu ñu jàngee fulku jàng xuraaniya bu jàngee fulku jàng xuraaniya sëñ Moustapha di ko taxaw ba yàlla ñëw ak dogalam waaye booba saytu gi nga gis sëñ Saaxa di ko saytu wala sëñ Fallu wala Cheikh Abdoul Hakim ci jamono sëñ Moustapha Cheikh Mountakha mi moo ko daan saytu ba mu demee ba yan bi yegsi ci moom mu jox ko Cheikh Abdoul Hakim Cheikh Abdoul Hakim di ko taxawu ba yàlla dogal li mu dogal ci moom Cheikh Ahmadou Fadal di ko taxawu waaye lépp ak sëñ Mountakha waaye bi liggéey bi gënee yaatu ba jot ci jotuk sëñ Mountakha xaw a jafe la daal di jox sëñ Fallu fulku bi sëñ Isaaxa di ko taxawu ni ko magam yu baax ya daan taxawoo sëñ Fallu moom di taxawu jataay ba waaw loolu moom mooy li nga xam ne moom moo ci nekk. jërëjëf sëñ bi comme kàddu yi am na solo kon li ñuy laajaat mooy ndax fulku bi ni ñu gisee waa ko sëñ Bassirou di ko taxaw ci njaareem ndax barab yi nga xam ne sëriñ Bassirou moo ko yilif ci biir Sénégal na nga koy taxawal lu mel noonu. waaw moom njaareem moom mooy ndey ji. waaw. fii sëriñ Bassirou di ne njaareem rek lañ koy def. bi fii sëriñ Moustapha Bassirou di nekk it ci li ma xam njaareem rek lañ koy def waaye ginnaaw gi bi yàlla
joxe yan bi Cheikh Mouhamadou Mountakha gis naa ne gën naa yaatu waaw ba bari na ci dëkk yi sori nga xam ne am na ci njaboot gi ñu fa ne ñu ngi ko fay taxawal ci ndigalul sëriñ bi waaw loolu moom xam naa ne ñu doon ni yaatu na te njaboot gi moom ñu bari ñu koy def ñu dul njaboot gi sax ñu ngi koy def waaw ñu dul njaboot gi sax ñu koy def kon nag loolu moom waaw ak sa lépp ci njaboot gi la bokk léegi xam naa kon jóge nañ Sénégal ñu ngi fii ñu ngi Côte d'Ivoire ñu gis ne fii am nañ ko fay def depuis 2009 2019 at bi nekk ñetteelu édition bi ñu koy def fii ci réew mi te it sa jëmb ji moo tax loolu it mën a am fii kon loolu it mel na am na foo ko jëlee ndax lépp lu bokk ci Sëriñ Basiru su ñëwee fii ci Côte d'Ivoire taxawal fi mel na fulkul masoon kon xel yu bari dana am fu mu dem kon loolu ñu ngi ci sant bu baax di laaj it loolu it maanaam naka nga def ba loolu taxaw fii ndax dañ la ko digal wala ndax daa am foo ko jëlee wala dañ la ko sant la waaw jërëjëf ci laaj bi laaj boobu moom laaj bu ma soxal la yàlla dafa dogal fu ma mën a jëm ci àdduna folkul maçon ak xuraan yi moom day bokk ci samay bagage bu may dem fu ma koor ma sa fekk ci àdduna dinaa ko jàng bii ci suba gi laa koy def bii ma def ko ci ngoon gi ndax mënumaa defandoo ñaar yëpp yàgg naa ñëw Côte d'Ivoire koor fekk ma fi ma di ko def man dong waaye at moomu ñu ko tàmbalee fii maa yaakaar ne ndimbalu sëriñ bee ci dugg ndax dama fay tase ku ñu wax sëriñ Moussa Lo bi ñu waxtaanee mu ne moom da ko bëgg a def ma ne ko man day diiru li may tukki fu ma ne ci àdduna bu koor jotee dama koy def ci barab ba ma ne yëgonte wuñu nag ca guddi ga ba mu naafilaasee ne ma gumba ñëw na fa ne ko dafa bëgg daayira bi ñu dundal fa dara lu mel ne fulku kon muy ñetti mbir yoo xam ne yëgowul bi nu ñëwee wax ma ko ma xam ne kër sëñ Touba barab bu mu ne ñu fay def loo xam ne sëñ Touba ko moom la gën a rafet mooy nga dem fa nga xam ne mooy kër sëñ Touba ndax mënoon naa ko def ca sama saal booba te boobaa it mu la wooyee nga ñëw moo wooyee Aliou mu ñëw ak ñeneen ak ñeneen waaye ma gis ne lu baax la te sëñ Basiru ba mu koy def loolu la wax dafa wax ne dama bëgg di dajale julli di ci waxtu koor ñuy ñaan di jàng di teewlu man it ma bëgg a barkeelu ca yéene jooju mu yéene jullit yëpp jàmm ndax li na ci biir xuraan yi ak fulk ci ay ñaan loo xam ne diggante mag borom diggante mag taalibe ak diggante mag jullit yëpp loolu man it ma yéene ko dëkk bii nga xam ne dëkk bu sori ci man la ma ne kon bismillah waaye nag bismillah ji ci sama ndigal rek la yem mooy man na ma ko daan defee yaatal nañ ko ci njaboot gi ba ma yeggee ca sëriñ ba dama ko daal di wax fa saasi ne ko kat mbir bett na ma ci barab lii ak léegi nii la demee léegi lii laa def doon ci laaj ndigal alhamdulilahi rabbil alamin ndigal loola am na yàlla def daaw mënumaa ñëw ndax xew-xew yi xew na ren it gëlfaloon na lool yi tey bari woon na lool waaye lu baax buñ la ciy soññ faw nga jóg def ko ndax man sama devise su bopp mooy wut aw yiw ak fu ma ko mën a amee kon buñ ma yéenee bu ma Côte d'Ivoire yéenee ak yiw ba soññ ma ci liggéey bu toll nii nga xamante ne bii sëriñ bi daana ko defal boppam
ginnaawam sëñ Bassirou di ko taxaw ba mu yegg si fii kon bu ñu ca wooyee war naa caa wuyu moo tax ren ma balli ma jàpp lépp ñëw fas yéene ko ànd ak jullit yëpp ak taalibe yëpp ngir li ci sëñ bi dile ñun ñëpp ñu am ko loolu daal loolu daal la ko waral. jërëjëf sëñ bi leeral yi am na solo ndax kàddu yi xame nañ ci ne fulgu ak quraaniya am na tuuti waroo buñ koy jàng dañuy jàng ci bunt bi bunt boobu jeexee ñu jàng ci bunt ba topp ba muy jeex xame nañ ci say kàddu li nga xam ne moom suñu borom digle ci julli mbooloo mooy fulku bi li fi ñëw lépp daa nga ko def sa kër ak barab ba mënti nekk ci àdduna yéen a nit ñi jàmm moo tax nga génn ko ci pénc bi ci biir barab bi Sëriñ Tuubaa yi ànd ko taalibe yëpp loolu nag mooy def lu baax ca mbooloo ma loolu la suñu borom diglee kon xam naa ne mën nañ ne waxtu ñu joxoon waaw mel na ne mi ngi bëgg a mat dañuy sant bu baax ndax it fulk boobu ñuy wax léegi mu war a tàmbali ci waxtu wi sëñ yaa ngi koy defee ba Treichville kon mbokki taalibe yi ñi nga xam ne ñu ngi woon fii ci Touba Adjamé ci barabu xidmatul xadim bi nga xam ne lay amal fii ci réew mi di ci woo it waa réew mi yëpp fépp fooy mën a nekk ci biir Abidjan fulk bi mi ngi amee Touba Treichville nag fulk amee yelloon na fa ndax mooy kër gi njëkk ci diaspora bi comme ni ñu koy waxee ci àddina kon bu ñu fa tàmbalee fulku xëy na ku doon lañ bet yeneen kër yi ci àddina doo fa gis fi ñuy defee fulku comme nañ koy defee ca njaareem kon jàpp na ne fii ci Treichville lañ koy defee kon ñu ngi ciy soññ it bokk taalibe bi nga xam ne ñoo nekk ci biir Abidjan ñëpp képp ko sa jot may nga fay teew ndax ndigalu Sëriñ Tuubaa la ca it lu ab murit war a saxoo di ko def la kon bokk taalibe yi ñëw nañ ci sunu laaj bi nga xam ne mooy laaju bis bi ñëw nañ ci sunu rubrique laaju bis bi ànd kook Serigne Issa Ndiaye imam nga xam ne mooy imam bu barab bi lépp lu jëm ci wàllu xam-xam moom lañ koy laaj kon tey ñu koy laaj baatu musaafir ndax daa nañ ko dégg Sénégal suñu mbokki naar yi daa dañ jóge Mauritanie ñëw Sénégal boo lañ waxee ñoo annaa musaafir comme it yenn sang nga xam ne samay doomi bàjjal lan kooru Sénégal bi muy tàng lool léeg-léeg ñu jóge Sénégal ñëw fii di dàkk si koor gu xaw a woyof léeg-léeg sax ñu ne la musaafir laa léegi lan mooy musaafir ci gàttal a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala ashrafil xalqi muhammad ibn abdallah wa ala alihi wa sahbihi kiram wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen nuyu leen siyaare nuyu suñu sëriñ bi toog suñu Moustapha di nga xam ne mooy invité bi jógee ba Treichville ñëw fii wax ci mbirum koor gi ak sëñ bi ñu koy nuyu di ko dalal di ko siyaare di siyaare itam sëñ Modou Lamine mi nga xam ne mooy jawriñu daaray Adjamé di siyaare mboolem ñu ànd sëñ Aliou Thiam mi nga xam ni moo topp ci sëñ Moustapha Fall mi jiite xidmatu xadim bu Côte d'Ivoire musaafir ñëw na ci alxuraan wa in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar yàlla moo ko wax ci alxuraan ni bu fekkee ni koor dafa jot na ngeen ku fekk yéen ñi gëm yàlla bu weeru koor ñëwee na ngeen woor waaye nag ko xam ne dafa feebar wala mu ne ci ab tukki may nañ ko mu dog ba woor lim fan ya mu dog bu weer wa dee mu fay ko ci tukki ñu ni tukki bi mooy koo xam ne dafa jóge ci réew loo xam ne dafa juróom-ñaar fukki kilomètre daal ci gàttal ak ñaar may nañ ko mu dog waaye bu keroog jeexee da koy fay waaye nekku nag koo xam ne bu fekkee da ngay tukki foo xam ne da nga faa dëkk kooku moom jamono yu tukki rek ngay dog waaye boo eggee da ngay fay da ngay commencé woor koo xam da ngaa tukki nag nekk fii xam da nga fi nekk ci réew comme nekk ci réew moo xam da nga fi ay weer ñaari weer ëpp na loolu da ngay woor boo da ñëwee da ngay woor foo tukki daal si xam ne fas yéene ma fa àgg yàgg mën na laa may ñetti fan nga xam ne maanaam doo fay àgg ñetti fan nga fay doo ko weesu waaye bu fekkee da ngay ñëw ci réew tukki nag nga xam da nga fa am lupp weer moom boo ñëw ci réew mi rek da ngay commencé woor moom
waaye nekk doo tàggat da ngay nekk comme ni Mauritanie yi defee nekk da ngay nekk musaafir waaye loolu moom du noonu maanaam booy tukki jamono bi ngay tukki daal da ngay dog bu fekkee ni dëkk fa ngay tukki ne da nga faa am soxna da nga faa nekk moom boo àggee rek da ngay daal di commencé woor léegi bu weeru dee nga fay benn fan yi nga xam ne moom nga dem ci tukki ba ku ñëw itam ci réew xam da nga faa ñëw fas yéene toog liggéey itam boo egsee rek da ngay commencé di woor da ngay commencé woor daal waaye doo téye ni damay toog ba damaa nekk musaafir rek ma delluwaat Sénégal woor déedéet du la mel noonu ki nga xam ne itam dafa feebar boo xam ne nii mënu ko boole koor abadan kooku du woor kooku moom du woor du fay parce que mënut a woor benn yoon kon léegi bu ngoonee woor bu ñu wooree ba ngoon day leel miskin koo xam ne dafa feebar boo xam ne day wér kooku moom bu wéree day xool fan yam wóoru ci weeru koor mu woor ko kon ñooñu la ñu may ñu bañ a woor maam am màgge naa nekk màgge moo xam ne mënutu la woor wala koo xam ne dafa yor jàngoro joo xam ne bu fa wooree mën naa fa faat bakkanam kon kooku du war a woor waaw. jërëjëf sëriñ Issa leeral bi am na solo kon mbokki taalibe yi kon fii la ñu yemale émission bi di sant bu baax sëriñ Moustapha muy jóge ba Treichville ànd ak sëriñ Gueye moom bokk ci jëwriñu Daaru Minam yi kon ñu doon seetaan ak Akbaba TV ak plateau Xidmatul Xadim ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di wax ne vidéo yi nañ koy seetaan di ko partagé ndax liggéey la boo xam ne Côte d'Ivoire gépp lañ bëgg mu daj ko bañ xam ne liggéey bi ñu liggéey fii ci Abidjan mbokk taalib yëpp mën ñoo ko séq comme kenn Sëriñ Tuubaa gi ni wax ñun ñëpp dañu war a nekk kenn bu ko defee liggéey yi ñuy def ci réew mi yëpp mën a nekk benn asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh